asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew dimanche yamook ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai moom Ousmane Sonko gannaaw ba mu dooree caravanam jóge ca Ziguinchor wër li nga xamante ni moo di Casamance jaar fi nga xamante ni moo di Goudomp jaar Kolda jaar Vélingara yegg si Tambacounda moom Ousmane Sonko ñu jot ni ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko gendarmerie daf ko interpellé gannaaw ba mu ko interpellé ba léegi moom Ousmane Sonko kenn gisu ko loolu daal lañu xëy yëg ko ci ngoon gi nga xamante ni diggante 16h jàpp 17h moom la ñu yëg boobule info ñu gis ay source fi nga xamante ni moo di Dakar Matin mu ni moom Ousmane Sonko dañu ko jàpp te fi nga xamante ni foofu lañ ko indi moo di cité kër góor gi ay ñoñom ñi nga xamante ni ñoo ko jege nee nañ dañ ko boole ka benn garde corps am wala benn garde rapproché am daat koy boole jàpp léegi nag ñu ngi toog di déglu mbir mi fan la wànneen di mu jekki ay bëtam waaye daal li ñu mën a xam ba xam ko ñi nga xamante ni ñoo di ay jege ñaale Ousmane Sonko wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër ña ngay bind ci réseaux sociaux yi nekk Ousmane Sonko dañu ko arrêté war a arrêté wuñ ko loolu yaakaar naa ci kanam tuuti lépp loo xamante ni info la daan nañ leen ko toppal indil leen ko nu mu gën a leere nu mu gën a yaatoo nu mu gën a baaxee waaye daal liñ ci mën a xam ba xam ko mooy Ousmane Sonko ay ñoñam nee nañu gisuñu ko depuis ce matin loolu nag doon na loo xamante ni lu doy waar waaye bu ñu fàtte ne ci page officielle Facebook Ousmane Sonko gis nañ ko mu bind ab bataaxal di souhaiter fête ñi nga xamante ni ñoo di sunu mbokku chrétiens yi lu ci gën a xam incha allahu rabbi dinañ leen ko dégtal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam